ذوي السلام وكل من خدمني أو سارا فنجيه واغفر له أوزارا وكل من أعبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا وكل من ستمني أو مالا. li waral tey jotaay bi fii nag mooy liggéey boo xam ne dooroon nañu ko lu jiitu ñuy màggal doon ko tuddee jaayante waajal màggalu Touba 2024 fii barab bii fi nañu tàmbale woon liggéey bi mooy gis yoon yoo xam ne daana indi gàllankoor luy bëree bëri ci dëkk bi màggal ñu amoon nag pas-pas bi sëñ Abdou Mbacke mi yëg ci boppam ak jaayante ñu fasante ngir taxawal jëmmal loolu ba nga xam ne dana jeexal jafe-jafe yooyu bii ci la bokk mooy rajo bi ñu jàkkaar lool ak bi ci topp ak station Shell ba ak jéemul ak sëñ Modou Mamoun Niang ak xawaas bi ñuy def ndaamaatu yàlla dogal boobu ba léegi ñu ciy liggéey suñu borom dogal mu jàpp di ñu war koo jébbal mbokki taalibe yi ñu jëfandikoo ko mu tombe it ñu doon liggéey ak poste santé bu nekk ci Guédé moo tax doon duwaale tey jii ngir lépp ñu bëgg koo jébbal mbokki taalibe yi ñu jëfandikoo ko si bi daal nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp di wax ne Touba Ca Kanam moom jumtukaayu Serigne Touba la tey ndigal Serigne Mountakha rek ci lay gont amul beneen bëgg-bëgg du liggéey Serigne Touba ayoo ko ci ko fi nekkal kaddu yi xam naa du mën a gudd waaye daal li waroon rek laa wax mooy ubbi liggéey bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ngir nit ñi mën ko jëfandikoo ak it nag delloowaat takkaat suñu ndigg gën a yaas suñu njëbal ci Serigne Mountakha ak Touba Ca Kanam gépp fas yéene déglu ay ndigalam fas yéene bàyyi ay tereem fas yéene daal lépp lu bëgg lañu fekk lañu gont lépp loo xam ne du bëgg ko kenn ci dégg kenn luñu ko gis yéen tamit ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay di wax ne lii dana lu sawarloo ndax sëriñ bi ki koy waxal bu ñëwee teew ci suñu jotaay dana war a nekk sëñ bi li ñu doon liggéeyloo ñu ngi si kon yàlla na yàlla fay la yàlla sàmm la sëñ mag bi yàlla ñu ci yàlla sàmmal yàlla ñu màggalu jàmm ñu am tëgg wenn ay te lépp ngi sëñ Tuubaa nangu ko ñu am ci gërëmam sant nañ bu baax a baax Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigal ak kilifteef ak kaddu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mot li mboolem naa li nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa te dara jiitu ci dëkkam bu tedd bi sëriñ bi sëriñ Habib ñu ngi lay jotli kaddu sëriñ bi ak i cantam ak ngërëmam ak i seereem ci yow te wa shahida shahidu min ahliha nee na mi ngi lay xamal ne lam la waxoon ci la ñëw àdduna sépp dégg ko loolu day yeesalaat mooy sa pëstéef sa dogu sa doy ko sa jaayante ci liggéey Sëriñ Tuubaa ak sag mat jëwriñ ndax jëwriñ kat yombul waxtu ne ma seere leer ko man leen sañu yu kat li man mënuma ko bu ma la gisee rek damay fàttali Cheikh Mouhamadou Mountakha nam doon taxawaay kilifaam fu mu leen féete woon rek fay ko ko te dañuy wax ne kamaata diinu tuddaanu kon fu ñu la séenee sa taxawaay ak sa yitte maa ngi fàttali ko ci université ba keroog ba sëriñ bi yëkkatee kàddoom tedd yooyu yi nga xam ne ba nag nit ñaa ngi koy wax mooy liggéey bi na àgg te bu mu laal suuf mukk ba mu jeexalee rek yaa njëkk jaayante ànd ko rek waa daayira Touba Ca Kanam yëkkati téeméeri million ne sëriñ bi danañ sasu waaye lii dama ko tàmbalee ngir wane ci aw yoon ngir nga xam ne ñëpp la war loolu nag dañoo ci ba daayira bi tàmbalee ba dëgg na kon nee na mi ngi lay santaat di la gërëm le Cheikh Mamadou Fadil la ko yàlla defaloon moom la yàlla defal mooy xol bu set wicci boo mut dara ci kañaan xol bu fees dell ci Sëriñ Tuubaa loolu moom danga koo doon waaye yàlla nga am seetaw féexi bopp nag loolu la war a nga mën a jiite gi nga mën a jiite mooy xajoo ñëpp seen i bang-bang ba noppi yaatal leen ci sa lépp ba ci sa biir alal Cheikh Mamadou Fadil dina la mel kon loolu moom danga ko doon ci moom kon dañ lay ñaanal rek liggéey bi fi nga ko jëlee te am nañ yaqin ci ne Serigne Touba nangu na ko ndax yoon wi moom loo yëkkati bu ci xooli taalibe bi àndee rek na ko Serigne Saliou daa xam ne Serigne Touba nangu na ko te seen daayira bi mboolem taalibe Serigne Touba rek xolam nangu na ko kon loolu mooy li jiitu ci kàddu yi jëm nag ci waa daayira bi yëpp te bu ñu tuddee suñ doom Serigne Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall cër bi ngeen ko jox leen ko ngir dafa bokk Serigne Touba
waaye dangeen koo jox ngir passif ak taalibe kon dañ koy ñaar mission bi fi mu ko jëlee ci sëñ Abdou Fatah Gaye mooy mu doon jàmbaar ndax comme yittale ak taxawaay faaw ñu seere ko ndax nit bu defee lu baax dañ ko war di seere jàmbaar loolu liggéey bi yóbbu na ko fu kawe waaye fa mu yem itam mbirum Sëñ Tuubaa moom mel noonu man mi doonuma ci dara sëñ bi doonu ci dara moom mi doonu ci dara kenn doonu ci dara Sëñ Tuubaa liggéey li boromam ba suñ borom fayee ko li mu ko fayee ku ne nag ak tawfeex jëm la may nga def ko ci liggéey kon nag fi may jeexale mooy ci màggal bi ndax sëriñ bi sax sëriñ bi waxoon na ma ne waa daayira Touba Ca Kanam bu ma soñoon màggal gi nga sas leen ci dara ma ne ko waaw yaa rek ma ci jaaxal de da ngay sama kilifa sa kilifa kenn du ko sos ma ne waaye sasuma daayira bi nga sas ma fanaane ci xalaat ba xam lu ma leen war de so bi ma ci xalaatee ba suma rek mu mel ne Sëñ Tuubaa damaa gàggante ma ne yéen li ngeen di daj ci dëkk bi muy loo xam ne nguur a ko waroon def wala ñun ñii ñu war ko def ngeen wuutuñ ci benn ci mooy lii ñu ubbi tey kon ku leen di sasaat sax xamul lu mu leen di sas lu mu doon ndax nopp leen guddeeg bëccëg yéen a ngi ca garab ya yéen a ngi ca tëli ya yéen a ngi ca poste de santé ya yéen a ngi ca forage yéen a ngi ca leneen yéen a ngi ca leneen lépp loo xam ne sëriñ bi gis na ko mu yitte ju kawe rek daal leen dugg ci biir te bu leen ca dugalee itam lañ ca bëgg dana ko ci am kon nag li ci des rek mooy soññaat taalibe Sëriñ Tuubaa yi waaye Cheikh Mamadou Mountakha lim leen di seereel ak lim ci jaayante ak lim ci wax kenn mënta wax ju càgg wax ma di wax ko kon ñu ngi soññaat taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak képp ku bëgg lu baax ni ngeen tàmbale woon ba agsi fii ndax sëriñ bi kat waxoon na leen yéen lii si njëglaay ndax yaara fi ne adduna ak alaaxira yéen liggéeyal loon adduna Sëriñ Tuubaa ngeen liggéeyal ñii liggéeyal adduna nag seenu liggéey di ñu bëgg mu feeñ ndax adduna jata yéen nag seenu liggéey bu ngeen ko waxee bu ngeen ko wax ka ngeen koy seeral xam na ko mooy Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa lépp loo koy jëfal bu ko nit xamutit pay ga day daal di am accès day daal di accès te mooy nongi ko nit ñi nongu kon nag képp ku ci day jëf bul jàpp ne jëf naa benn yoon kat sama jëf àgg na ndax murid yi loolu dañ ko tàmm jàpp na ne bu ñu xasee barkeel benn yoon jeex na waaye lii kat day continuer te dëkk bi xam ngeen ni mel état bi fi nekk ña fi jëkkoon def nañ fi lu bari ñii fi jëkk am nañ fi yéene yu bare bari waaye loolu lépp lu baax la dañ ci ànd ak ñoom ndax seen wërteef te la leen war rawatina waa dëkk bi liñ daj ci ñoom kon wërteef la ci ñoom te rafet nañ jort ñe danañ ko def waaye nag yoon wi dafa am nu mu baaxoo sëñ bi daal dafa waxoon ne mbañum yoon wi mooy tàllal sa loxo ku dul yàlla loolu nag kon bàkk la ci yoon wi maddu yadi li xayrihi indi junoon waqaada li xayral xalaali wal futoon kon nañ xam ne lu fi état war di indi dañ cee war a fekk raay bi bi ko Cheikh Mamadou Moustapha di indi sakkuwut ci tubaab yi ñu defar ko fi raay dañ ko autorisé jox koy condition mu ànd taalibe bi def ko jumaa ji itam xam ngeen ne bit si état monsieur dugg te lu ñuy def itam dëkk bi fekk leen ci ñoo xam ne lii jëfi taalibe Sëriñ Tuubaa yi la loolu day warteef ci bépp murit ku fi dëkk xam ne daa am lu la war ci dëkk bi kon ñu ngi soñ ñëpp ci ñaan ndax xam naa bi fi xar na boolem ñi ngeen fi def ci waajale ko màggal bi ndax fii ku fi romb kenn mënu fi woon a jaar ku fi ma saan agsi da ngay wàcc télé bi jaar la ca des rek mooy genn kàddu gu may sàkku ci ñi liggéey ci dëkk bi ñu gën a boole seeni kattan gën a boole seeni doole gën a boole seeni xel ndax sëñ bi dafa waxoon ne ay nit bala ñoo jariñ ci dara dañ ko nos ba mu nekk yoon say ñu door caa jariñ ñu mën caa jariñ kon daayira Touba Ca Kanam daayira Hizbut Tarqiyyah daayira Muxaddamatul Xidma Rawdu Rayaahiin waaw commune Touba Mosquée nañ xam ne ñoo seq mbenn mbir buñ deen daje nag di yëgoo la kee mënoon ka ca des def ko ñoo xam ne lépp ci Sëriñ Tuubaa la jëm yaakaar liggéey bi dana gën a yomb kon dana dem ba buñ doxee at ak ñaari at waxuma kenn di jóge ci biti di ñu defar dëkk yi waaye Touba luñ bëgg mu mel ni mën naa mel te taalibe yi am nañ positif buñ sañoon luñ fi def rek ñoo koy defal seen bopp ndax loolu moom ku ci ne sa digg Sëriñ Tuubaa la loolu laa amul lu ma ci waxaat ndax ñoo bokk bëgg bokk fuñ jëm bokk kilifa bokk leen digal ndax liggéey moom ndam li am na ba noppi waaye na gën a kawe ndax du luy jeex ba ci suñu sët liggéey bi day dox ndax daayira boo xam ne ëpp ko fukki at réalisé ay milliards yu bari loolu xam ngeen bu ko Sëriñ Tuubaa nangutoon du mën a am kon ñu jeexal foofu kàddu yi ñaan màggal yi ñuy dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim
génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ak sama application Wave mën naa ci jaarale sama addiya mu jëm ci Touba ca kanam nii laa koy defee damay ubbi sama application Wave dem ci menu paiement cliquer ci logo Touba ca kanam mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba ca kanam mën naa ko ca jaarale valider ko mu dem ci compte Touba ca kanam jërëjëf Serigne Touba.